bismillah. pexey tubaab bi sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang bind na ci téeréem bi tudd jaari borom Touba xatu 37 ni ci weeru avril 1916 ci atum tubaab ci njaareem la tubaab yi defi pexe signé ca Paris benn décret bu fal borom Touba mu nekk membre ci comité consultatif bi yor mbiru julli ñi ci Afrique gi ci sowu jant. borom Touba nanguwul a dégg loolu sax ci noppam waxuma la ak di ko doon. ba tey sëriñ Mamoun Niang wax na ci xët woowu ni tubaab yi defaat ay pexe ginnaaw loolu ci weeru janvier 1919 ci atum tubaab. pexe yo mooy dañ ko yónnee benn médaille zawali de la Légion d'honneur jox ko gouverneur ni ko na ko takkal borom Touba waaye sëriñ bi nanguwul bëtam dal ca médaille ba sax sàkkaa di ko takk. ñu ñëw ci melow sëriñ Touba xaada lawoo laaw maxtaara lawoo nekkutoon ku njool nekkutoon ku gàtt daa yemoon doonoon ko sew waaye yu rëy la daa sol xaftaan yu weex yim daa sol loxo yu mbubb yi dalaa sut ay loxoom. wax nañ ni daana sol baxa waaye li ëpp ci lim daa sol mooy lu weex ku néewoon ak lekk la. sëriñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadiim xatu 275 sëriñ Mbàkke Buso nee na ko li ko taxa tuuti do dara lu dul taxoo gim taxoo woon ak sëriñ bi ndax bi sëriñ bi di way Masaalikul Jinaan daawul nangu mu teqalikoo moom te booba bis bu set daawuñu weesu ci ndox lu fees ñaari loxo aw ñam itam liñ ciy jëfandikoo du weesu ngëbu baraay. nee na bi mu jugee foofu saa su bëggee lekk lu gën a bari loola du ko man looloo waral mu tuuti. ba tey sëriñ Basiiru wax na ci Minanu xatu 272 ni sëriñ bi daana ko jox aw desam lu bari waaye bu xoolee ndab li day mel ni gone gu mënta lekk moo ci doon raay ay baaraamam te ñam wi dana am ay fan yoo xam ni wenn xeet lay doon du soppiku te du neex. sëriñ Basiiru wax na ci Minanu xatu 277 am na benn murit bu jigéen bu daa defaral sëriñ bi naan gu neex gu am suukar te sedd di ko yónnee. léeg-léeg bu agsee sëriñ bi naan ci benn góox. am bis boo xam ni bi ko waa ji andi daa taseeg mu génn jëm si ci ginnaaw kër gi fi nekkoon. bi mu agsee mu ni nañ ko may ndox mu seddul ca teen ba. bi mu ñëwee mu def ca tuuti xorom bam seey mu daldi naan tuuti joxe la ca des daldi ni bakkan waree su koo tàmmal menn mbir ndax àdduna day ware. ku fonkoon loj ko lañ la rawante naag sikki ak miski. wax nañ ni julli gune daana xeeñoo biteelu sikki. ku gaawoon ab dox la ba mel ni kuy daw. kàddoom da daa riir buy wax daawul nelaw lu dul lu tuuti daawul xaqataay da daa muuñ. bu toogee day jublu penku daawul waxi larax ku fonkoon julli la. Muhammadu Abdullahi wax na ci alminahul miskiya fii siiratil mbakkiya xatu 37 ni am na koo xam ni sëriñ bi da koo féetale woon mbirum gan ñi. am bis mu nekk ci gan ñi bañ julli wàcce ko. sëriñ bi laajte ko ginnaaw bi mu salmalee ñu ni ko julli siwul. bi mu jugee ci jàkka ji woo ko ni ko mën ngaa seet dëkk bu la neex nga dem fa. man kuy mën a julli mbooloo te du ko julli du dëkk ak man. dalli karbat la daa sol nawet di sol dalli neppe noor. dalli karbat bi ma ko laajee sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang dañu ay dàll lay doon yoo xam ni ci bant lañ koy liggéeyee. daawul geestu buy dox lu masaa wax da koy baamu ñetti yoon. ku fonkoon kaala la. ab sikkimam daawul feeñ ngir kaala gi. daana faral a toogiinu wi ñuy wax capp rawante naa gudee bind. daa bind di jàng alxuraan ni mu ko waxe yeddi taxut wa lisaanu yatloo walay sa yan xoo li jihaati xetlu. fonkuk sëriñ bi alxuraan sëriñ bi fonkoon na ko fonk goo xam ni dem na ba àgg ci fuñ ne sëriñ Tuubaa xel yépp dem ci alxuraan. da ko daa bindlu ginnaaw bi mu ko bindee ay yoon. da ko daa jàngulu ginnaaw bi mu saxee ci di ko jàng waxtu wu ne. daawul selaw foo ko fekk
mi ngi yor ab kaamil ci loxoom. fonk ki àggoon na ci daawul nangoo jël dara ci loxoom lu dul moom. daana wax ni kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu dahab. loolu mooy sama koom mooy alxuraan ak hadiisi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye duma dajale xaalis mbaa wurus. nee na itam bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi sahabin mawruusi. ca liggéeyal alxuraan ak hadiisi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ may donne. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na ci irwaaw xatu 349 bokk na ci li yéeme ci sëriñ bi am na bis mu dajale mboolem bindkat yi ni leen dama bëgg ngeen bindal ma ab kaamil te dama bëgg balaa weer wee feeñ ngeen jox ma ko. te booba weeru ramadaan am na 2 fukki fan ak juróom benn waaye teewul laata weer wee feeñ lañ àggal. bañ àggalee mu ni leen ndax mas ngeen a dégg ko am lii bindu la ab kaamil ci 3 fan. nee na ñu ni ko déedéet. mu daldi ni kon nag man itam duma sànk seeni jëf. daldi wax inni la udiyu amala amilin minkum. ba tey Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na am na benn bis 700 kaamil la sëriñ bi jëndandoo. daana wax ni yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. yow téereb yàlla bi yaay sama soppe yaay sama xarit yaay sama docteur. am na ku doon siyaar fekk ko muy tombam yooyu bim nuyoo sëriñ bi mu mel ni gestuwu ko fekk am na kaamil bu sëriñ bi tegoon foofa. waaja teg ca hadiyaam daldi dem. bi sëriñ bi gestoo fekk xaalis bi tege ci kaw kaamil bi mu ni xam ma kañ la fi saytaane gëj a dugg waaye dugg na fi tey. daldi ni nañ jël 27 ci xaalis bi jënd ci ay sondeel taal ko ci néeg bi. noonu la sëriñ bi meloon ci alxuraan. sëriñ Abdul Ahad nee na am na ko mas a ñëw ci sëriñ bi di ko jox ab kaamil bu mu bindoon sonn ca lool. bi mu ko joxee sëriñ bi mu ni ko kaamil bi wow na lool waaye fa fariixan kadabtum gi ci suratul baqara nga fàtte sàdda.